man Pokola Baldé courant bi mu takk laa xamul lan moo ko boole courant lan moo ko boole courant bi lii. dama demoon Popenguine suñu mbokk chrétien yi si lañ bokk. dama demoon Popenguine mooy loolu ànd ak ñoom embourage rek. yaa ma gën a xam ñu dalal ma dal bu yaatu. waaw berne ma beral ma teral ma. waaw noonu la demee waaw. kon yow yaa ngi dund dialogue islamo-chrétien bi. waaw fii moom àdduna moom gaan yàllaa ko moom. waaw ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. waaw nañ ko rafet waaw chrétien njaago julit juif ak yooyu yëpp man maa jum sax maa juif yooyu yëpp ñun ñoo bokk àdduna quoi waaw ndax ñun dañuy jaxase ak chrétien ñoom dañuy jaxasoo ak ñoom quoi waaw loolu kese la waaw. làmb ji booy Amet moo fi indi waaw général Cafka waaw moo fi indi tey. yow fan yii gars yi waxuñu dara. waaw gars yi ñuy wax de mais moom fan yii rek incha allah léegi mu sotti man de ma wax dëgg yàlla moom instant bi moom. gaa yi si kaw rek. ci kaw mooy lan. am nañ gaañ bi fi nekk sànq ba léegi di jaay gudd. gaañ bu fi nekk di jaay gudd. waaw amal naa ko ramas amalaat ko ramas boo demee ne ko Pokola Baldé amal na ramas amalaat na ramas. koo ko amalee ramas. xam na ko demal nga laaj ko ko. man gaañ bu gudd la gaañ bi. waaye mu ngi nee fekk kan moo fa sut te bëri wax rek. kaay Alboury ngay gaaruwaale kaay da ngay gaaruwaale Alboury. mu ngi fële du ma wax ay turam. non waroo ko gaar. xoolal déggoo ma de xamal na ma ne du ma wax turam. lan la ma ëpp daf maa raw lan la ma ëpp ba may wax turam. Alboury lan la fi def te def ma fi. Alboury lan la fi def te def ma ko ba ma koy may bëgg. xaadoo ma dégg loolu yàllaa ko bindee noonu yàlla moo waxoon ni moo jaradee nañ bëre loolu la demee xaadoo ma dégg ñun ay xaritu yàlla lañ ñun dañuy faj mer ay xaritu yàlla lañ xaadoo ma dégg moom bu ñëwee bëre amel naa ko ramas amelaat ko ramas te nga wax ko xam na moom xam na tànk bi la daw jël ma daanee ko bàcc Balla Gaye bàcc seeraas laa ko daanee xam na dama nga laaj deuxième bi gars yi deuxième bi yóbbante dafa am. wallaahi lamb ji. dañ maa yóbbante ci yow. luñ la waxati. da ngay sosal waa lamb ji rek. sosaluma ndax li may wax. gars yi ñu ngi koy seetaan. léegi Pokola Baldé nee na da ngeen a bëre mbapat ñaari yoon mu daan la. nee na te yow da ngaa bëri wax daa bëgg a tëj sa géem. barki alxuraanu karim musuma bëre ak moom mbapat. da nga may déglu rek. bu toogee nag bëgg coow wala mu bëgg kii. man bëréew ma ak moom man papaam laa daan da nga may déglu ki ma daan moo grand homme la ci làmb moo ko njëkk a bëre ci làmb ay grand combat moo ko mag ci làmb ma daan ko man nag fi mu ne nii sama bët bii wax dëgg yàlla ci kaw a ci ne ci kaw laa xool boobu mu bëggee ku mbëreel mu dem wuti ko bëréewu ma ak moom. nee na moom mbëru faj mer la. waaw da nga may déglu dama ne bëréewu ma ak moom fi mu ne nii damaa daan tànku kanam laay teg mais pas bu ginnaaw. voilà fi mu ne nii nag na liggéey ma liggéey yàlla baax na bis bu ñu làmb boole dinañ bëre mais instant bi jarul muy toog fu ko neex naan ay Alboury voilà nañ wax ci leneen. nee na Bathie Seras ni mu daane woon ni Balla Gaye daane woon Bathie Seras noonu la daane mbapat te yow nee nga mosoo leen bëre. musuma bëre ak moom mbapat loolu bu ko waxee kasabta kasban balilan wallahi loolu du ma la ko wax wallahi léegi Alboury fan la jëm. waaw Alboury adversaire mi ñu ngi fi waaw ku ci mel ni dama ne woon du ma lim kenn sax waaw lim jot na mais instant bi nii boo yegg lay laaj. man damaa bëgg ñu may ma chance ndax boo xoolee sama combat yëpp man maa leen may chance yaa ngi comprendre dama bëgg nag grand yi may ma chance Issa Pouye yaa ngi fi te def nga lu ne ci làmb bëri nga fekk champion bu ne dama lay ñaan loxo nga may ma chance ngir yàlla war a suul fii ku ci mel ni ay Tonnerre na ma may chance ñoom ñëpp ñoo ma raw ci làmb du dëgg ku ci mel ne Jordan mi ngi fi Jordan bu nekkoon tâche nga moom mi ngi fi amul combat logique laa lay wax mais yàlla xam na ni ñooñu dañoo nekk sama yoon rek mais sama xel mi ñi ci ne su ma la ko waxee nga wax ma sama bopp voilà mais dama ne la ñooñu pour l'instant ni ñoom laa bëgg a bëreel su ma bëree ak ñoom nag après man ma tourné waat may booy chance instant bi dañ ma may chance waaw grand ñoom ma war a may chance. kon lamb ji su ma gisee tey sa adversaire daal ñëw. non lamb ji gisuma fi sama adversaire su ma ko gisoon naaw naa ci kawam bu yàgg bër bi ma dese ma diw ko luy loolu su ma ko gisoon naaw naa ci kawam bu yàgg mais gisuma fi sama adversaire mais tey nag li tax ma ñëw sama boy bi mooy bëre dal bonde xam nga looloo tax ma indi ko ndam mën na lu ne gisoo taa ni ma xeesee. non mosoo xees na gisuma ci yow benn
yoo xamoo nit yàlla xam na ko taa yi maa ngi dama ne ñuus fi mu ne nii ci état noos laat na yàlla nañu yàlla dolli sutura defal ñu jàmm ak tawfiix wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf macha allah ay ca mbokk yi arbitre baa ngi noonu di wax ak ñaari xale yi deuxième combat de la soirée dox ci diggante Fils de Aldo ak général bu Pikine général bu Pikine toj na nen yàq na cuuj Fils de Aldo ma ngay seere la pataake bi la pataake de des fois gars yi ne dóor mu daanu la boo dóoree te daanuut moom la pataake bi amatul njariñ seere na ko ndeysaan Fils de Aldo ak général bu Pikine général moo la woon ginnaaw ñoom ñaar ñëpp ay njool lañ ku ci travaillé fii ak 2 ans war ngaa mën a téye làmb waaw ça dépend ci bëre ba bu dee bëre bi bëtt na ñaari combat ñu ngi noonu cokkaas na général bu Pikine cokkaasaat na général bu Pikine Fils de Aldo fayu na général bu Pikine day jëli tànk ba Fils de Aldo sàmmal sa tànk yi général dóoraat na mu yéen ña ngay xeex bi baaxul jëli na ko ndeysaan Fils de Aldo jël na général caxabal wala xatar bi lan la Fils de Aldo général Pikine ndeysaan ñoom ñaar jàppante nañu ñaari njool lañ ndeysaan général Fils de Aldo ngi dóor ci suuf Fils de Aldo ngi dóor général bu Pikine Fils de Aldo fàqat na ko laay tay mu dee jàppante waat nañu ndeysaan ña ngay bëre mbot bañ na laa ilaaha illallaah xale yaa ngay góorgóorlu de nii la ndeysaan zongale bañ na waaw Fils de Aldo général bu Pikine général zongale na léegi Fils de Aldo bañ Fils de Aldo général Fils de Aldo général bu Pikine Fils de Aldo général bu Pikine ndeysaan ñoom ñaari xale yi ba tey ñu ngi ci combat bi mu ngi dóor ci suuf Fils de Aldo général bu Pikine ma ngay dóor ci suuf takk na ko takk na ndeysaan général Pikine takk na Fils de Aldo takk na ko tegal 16 daan na ko général bu Pikine daan na Fils de Aldo général daan na ndeysaan général daan na ko Fils de Aldo bañ na nangul le garaawul nooto booy Fils amul problème demal pare non garaawul booy non garaawul jugal bul jooy